Cercle du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi ak ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun. di leen wax aussi yow bu fekkee ne abonné boobu fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na lu nga def ko ci commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour ban ñuy yokk doole. donc la clé du monde numérique votre chaîne mooy ñëwaat tey pour indi leen si benn logiciel Adobe Illustrator xaw nañ si gëj def vidéo yi trop sax mais aussi dañuy ñëw tey pour gis les calques dans Adobe Illustrator mu nekk loo xamante ne nii lu am importance la si Adobe Illustrator ndax danañu permettre ñu bañ a réussir suñu biir ay création dana tax aussi danañu yombalal suñu liggéey ci Adobe Illustrator. Donc pour ce faire dañ leen di wan les calques. On va supprimer tout ce qui est calque ici en attendant. D'accord. Ok, on va laisser ça comme ça. D'accord, léegi bu ngeen ñëwee calque bu ngeen ñëwee tijji soxla seen calque yi da ngeen ñëw soit ngeen ñëw fenêtre soo leen ñëwee fenêtre da ngeen fi gis calque soit ngeen ñëw voyez sama calque bi ndax dem na dafa nekkoon dama coché woon après ma décoché ko xam naa d'accord léegi su ma ñëwee fenêtre encore dinaa fi gis calque yaa ngi gis dama ko décoché F7 pour nga amaat ko quoi boo ñëwee fenêtre da nga ko fekk foofu noonu. léegi soo ñëwee calque moom mooy lan moo nekk sa propriété après propriété c'est calque et bibliothèque. ok léegi calque dañuy créer benn objet ñu wan leen importance du calque et comment on fait pour ajouter des calques ou supprimer des calques. donc mais calque boo créer objet directement da ngay créer calque yaa ngi gis boo créer objet directement da ngay am calque on est dans calque 2 pour le moment. Ok, vous voyez, après propriété, on peut changer le fond. D'accord. dañuy am calque V pour du sélection dañuy am les calques ici. Ok, dans calque yi moom mooy sa élément yi nga xamante ni moom ngay créer foofu noonu la ñuy nekk donc boo doon defar benn création tey boo doon defee création da ngay obligé nga soit boo créé wul calque da ngay obligé nga jaxase yëpp boole ko benn calque ça ne se fait pas. ok dañ ko def pour simplifier vos travaux donc da ngay ñëw fii boo bëggee ajouter calque tey exemple tracé naa benn rectangle 2 rectangle ma bëgg a tracer ay ellipse damay ñëw ma créer waat beneen calque moo nekk calque 3 ndaxte calque 1 bi dama ko supprimer en fait calque 2 moo la war a nekk calque 3 dama ko supprimer léegi su ma ñëwee fii damay ñëw ma jël ellipse ma daal di tracer su ma tracer ellipse yaa ngi gis sama ellipse yi léegi lépp lu ma tracer ellipse rek calque 2 lay nekk vous voyez lépp lu ma tracer calque 3 lay nekk autant pour moi lu ma tracer ellipse calque 3 lay nekk lu ma tracer rectangle calque 2 lay nekk lu ma tracer si mën naa créer aussi beneen calque mooy calque 4 mën nañu changer couleur yi aussi couleur calque bi et tout ça mën nañu changer couleur calque bi mën nañu changer nom bi exemple calque bi moom moo nekk rectangle yi mën nañu ko nommer fii nii
ñu def si rectangle après calque bi moo nekk ellipse yi ñu def ko renommer ko ñu def ko double clic sur le nom pour nga renommer ko boo ko double cliquer dina ñëw nga def si ellipse après calque bi moom lañ bëgg a def calque pour kii exemple polygone. Ok léegi ñu ñëw fii ñu ñëw jël outil polygone léegi bu ñu créer da ngay gis directement calque yu ñu créer foofu noonu yëpp polygone lay nekk. Ok léegi lii la moo tax mu nekk lu utile très utile même su ma bëggee dindi sama polygone yi kese su ma bëggee dindi polygone yi en fait ma doon defar benn création am yàgg ma ne polygone yi ma bëgg a dindi yëpp dafay simplicité affaire yi quoi xam nga fekkoon ne créé ma ko damay wër di fu polygone nekk ma dindi ko mais exemple su ma ñëwee def nii rek caché yaa ngi gis lépp luy polygone dafay dañ su ma décoché lay nii aussi fii nii moom moo nekk sélection bi su ma defee nii lépp luy polygone da koy sélectionné vous voyez bu fekkoon defee ko noonu exemple du mën a sélectionné loolu noonu du mën a sélectionné lépp luy polygone su ma ñëwee fii dama naan ko lépp luy ellipse nga sélectionné ko dama koy sélectionné yaa ngi gis su ma ñëwee fii lépp luy rectangle nga sélectionné ko da koy sélectionné ay bu fekkoon ne tey da nga créé wul benn calque nga bàyyi yëpp même endroit su ma bëggee sélectionné ellipse yi tey damay wër di wër ellipse di coché par benn ellipse par benn ba muy jeex te c'est pas pratique ça c'est pas pratique léegi su ma bëggee dindi tey ellipse yi polygone yi ou quelque chose comme ça damay ñëw polygone ma daal di supprimer vous voulez-vous oui yaa ngi gis polygone dañ na moo calcam yëpp dañuy dañaale su ma bëggee supprimer ellipse yi damay ñëw su ma bëggee supprimer rectangle yi damay ñëw ma coché rectangle après ma supprimer rectangle yi ma supprimer rectangle yi ok am nañu aussi outil zoom fii pour ma zoomer pour ma d'accord pour kii bi la quoi outil zoom pour exemple su ma ko décoller yi su ma defee nii yaa ngi gis outil zoom bi moom mooy def lii réapparaître d'accord su ma ñëwee mën na ñëw directement ma def nii soit ma ñëw outil zoom mu jël def ko mu ñëw en fait su la neex aussi nga sélectionné ellipse su ma bëggee benn ellipse kese laa bëgg a utiliser damay ñëw ma sélectionné ellipse boobu noonu mais fii vous voyez dafay sélectionné waale aussi calque bi su fekkee les deux laa bëgg sélectionné calque bi laa sélectionné directement bu fekkee ellipse bi laa bëgg masqué bii laa ñëw ma masqué directement ok léegi on va faire de telle sorte que dama bëgg a def ñaari ellipse exemple tey ma créé waat bii nii boole ko si biir calque bi ma bëgg ellipse bi nekk si kawam on va changer la couleur ma bëgg ellipse bi ma bëgg kii bi nekk si kawam exemple ma bëgg bi nekk si kawam damay ñëw calque exemple damay déplacer ko boo déplacer bu nekk si suufam bu mooy nekk si kawam yaa ngi gis bu nekk si suufam bu mooy nekk si kaw boobu noonu bu féete kaw rek moom mooy féete kaw aussi si fii nii d'accord donc am na benn création bu ma defoon nii vite fait pour identifier pour wan leen nag affaire bi pour wan leen exemple quoi pour wan leen boo doon def benn création tey moom moo nekk exo bi ma defoon nii vite fait pour expliquer leen yaa ngi gis avec les calques là ni ma ko organiser mu nekk si 7 calques mën nga ko renommer yaa ngi gis calque 1 su ma defee nii calque 1 lépp lu fi nekk moom mooy lan tête ak rectangle bi moom moo fi nekk su ma ñëwee calque 1 ma décoché ko ma décoché kii bi calque 1 bi yaa ngi gis dootoo fa gis tête dootoo fa gis rectangle su ma ñëwee aussi calque 3 am na ay aile ñoo fi nekk moom mooy aile gauche bi ak aile droite bi vous voyez su ma ñëwee aussi calque 4 am na les yeux moo fi nekk lépp loo xamante ni mooy création yeux yi moo fi nekk soo ko décoché aussi da ngay gis ne kii bi dem na en fait vous voyez moom dafa mujj sax neex quoi xol bi quoi gëmmu dafa mel daa gëmmu après mu kiyaat est-ce que duñ ko da nga def nii daa mujj neex de léegi am na aussi calque 6 su ma ñëwee calque 6 la fi nekk moom mooy lan les oreilles affaire yooyu noonu vous voyez ça lii moo nekk si calque 6 bi
au lieu que may ñàkk di wër di def nii di décoché 1 décoché 2 xam nga lii dafa yàgg en fait su ma ñëwee fii rek damay ñëw rek ma décoché ko vous voyez am na aussi calque ne lépp luy ne moom moo fi nekk vous voyez am na aussi les calques comme li mooy utilité calque en fait donc pour vidéo bi bañ a gudd dañuy yam fii ñoo ngi leen di ñaanal jàmm di ko saak si yéen di la wax aussi bu fekkee ne abonné go bu fàtte abonné di fekk bul fàtte di like vidéo yi di commenter et tout on est ensemble en fait bu fekkee ne am na loo gis ne war nañ ko mën a dolli si li ñu xam nga def ko si commentaire yi ñu dolli ko si la clé du monde numérique moo ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ñaan yàlla may ñu xam-xam ñun ñëpp amiin waay